Magie moo leen di may kooru biddéew. maaleykum salaam. ça va. ça va Fama. an sama yaay. sa yaay nekk ci kër gi. dama génn. waaw bidéo wàccagul de. déedéet wàcce ko. Zémé jox ma caabi bidéo dañ ko tëj. Zémé yow laa waxal caabi néeg bi jox ma ko. dégg naa moom laay ji. buur aar dag yaa aar. mais yaram tëlu nii. am na ñu sa xel ndax amul xel. bon bu ko. maaleykum salaam. ana waa kër gi. wàcce ko mais maa ngi ci waay. waay. yow Mass génn ko wàññi. Mass rëccu naa lu tax ànduma ak yow ca conférence ba. Mass te mu at bii yow la woon. Mass bañuñu ko jàppale sa soxna ci waañ wi. mais day fekk moom mu jàpp ci lii yow nga jàpp ci lii. mais Mass yow sa bos nekkew fi la dul moom pied laaru puudar du génn. yaay bale yaay togg yaay raxas yow daal yaa moom waañ wi féete woo waañ wi ah Mass xàmmeewu ma la. Mass yow mbaa jàmm la. dana nekk ci yaay lii rek lay arrangé. yërëm naa la yërëm sam bopp ah sa jabar ne ci mbedd mi moom pied laalu yow yaa ci yare waañ wi ndey la ko sa bopp nag waañ bi foofu. yaay Fall. Mass. oui ça va. Mass. ku ubbi sama armoire ba pare laal sama boîte à bijoux. bidéo defal naa ko. Fama moo fi ñëwoon àbb ma sa caabi néeg ma jox ko. Fama moo fi. waaye yéen kii lan laa war a def ak moom may wax nag muy ubbi sama armoire bay jël sama bijou yéen nag yéen laay laaj ñeen wax ma kii lan laa war a def ak moom lu tax jéeg buy sëy rekk luñ ko teg da ko war a nangu ci àdduna mi ngi nii toog waxal ak moom. yow war nga waxee nii yow jabar ngay jëndee sa jigéen bi bokk ak moom day baay kii day sëy bu neexee lay toog bu naqadee mu dem bàyyi la ak sa jigéen. wax dëgg yàlla yow war nga waxee nii. yaay sax man damaa avoué li ma def maa ko def fa ma jëm dama koo ñeme li ma def lan moo ci ay ah su Mass yoree li mu yor jox ko jabaram di takkaay oo di ma bàyyi ma ñëw jël ci sañ sa ba jekk delloo si. lan moo ci ne. dara ah delloo si mel ni dama ko jëlee nen. bu jël alal jàmbur sax mu tàggoo. mbete ku jëm xew. foofu rek la juum foofu kese. juumuma maa ko def exprès juumuma. mbete koy dem mais nag ñoom ay morom lañu. yaa war a defal seen diggante mu di tax. yaay sax maa tàggoowul Mass yow moom dangaa war a mujjee wax tey njëkk a noppi maa ko jël tey maa ko jël suba xanaa bi de du sama jabar Mass ko jënd ci xaalisam na takk ko piir. jënd ma ko de. bidéo ma ko jënd ci xaalisam. ko dee jëndoo. yaa ne woon seen xaalis benn la. comme dañ laa ŋàbb ni sa tar. yaay daal xam ne ma bëgg. Fama ba ñëw de si kër gi bu dugg si néegi jàmbur. ah. yow Mass war nga waxee nii. kii damaa dàq. mais fii Sall. déedéet waxu dàq kenn wax ko fi. ay waay dàq bu siri salama dàq. ah nam ma ca yabbu ca la kon dangaa bëggoon mbedd mi. xaayaan ku dégg séeréer yaay. di nga xam ne Sénégal jàkka yi kese la fu ay taxaw nodd. waaye ilimaan yaay nodd de. moom mii di doon ilimaan bi te noddu gi. du yow Mass nag maa dàq.
yow bandi woo sax yow di nga xam ni loo fi wax dinaa ko ngeen sama papa bu doon dund doo ma toroxal dinaa dem ma tas sama sëy ñëw toog ci yéen yow Mass nga jiital sa jabar di ma toroxal jëndee ma sa jabar ba nga tasee sa sëy nga waroon a toog. loolu du sa wax jugal ñu dem dem fan. sama kër lu may dem sa kër. yee jugal dem sama kër nga ne ma deew ma sa kër lu may dem sa kër dinaa fa dem di xiif. maa ngi faju. yee kañ nga mos a nekk sama kër ba heure lekk jot te jënd lu ma la lekk nga lekk lekk du ñëw heure lekk balaa ñëw may bëgg a tëdd du ma digérer dara su may lekk rek di tëdd xoolal booy dem nga dem. ma ne nga dimbali ma sa jabar la jiital ngay vivre nii ni téléphone Massé. bàyyi ma yow bàyyi ma lan la. xamoo lan la sa jëkkër ma dàq dinaa bàyyi seen kër dootuma fi ñëwati waaw waa xoolal calme-toi. Ci la malentendu donc la. kii sa frère la yow tamit bul meroog moom. bokkuñu dara dañ koy dox de. bokku ndey ak bàyyi fanaan ci néeg la ku yow dem bàyyi ma yow dama lay door de waa xool ma. ci la kañ dem ci waañ. dem ñu dem ci waañ. ñi de dootuñu ma gisat ci kër gi dafa nam ma mbedd mi liñ ko wax yëpp sëy ba tas war a toog si sa wetu yaay wala sa wetu càmmi Mass jógal dabi ko jigéen yombul de. neexul ba neexul maa ngi doog a xam li tax mu moom sama mag ji ba bu nee waaw mu ne waaw mu ne déet Mass dafa bëgg biiram lekk gu neex dong la ko moomee gu sell te wóor naa jéem a def ni moom xaritoog moom ba xam ay feemam kii su ma mënoon lim mën du ma jóge sama kër jëkkër secret bi daw daal mooy sell te mën a togg macha allah te nangu koo joxe bu ma rëy naa ko laaj ay feemam il faut ma xaritoog moom nag pour xam ay feemam loolu laay def. Biddew. waaw maa ngi jégalu sànq li xew ci saal bi xam nga mooy li nga wax rek mal entendu la rek ku sañ ta bañ kat sañ a nangu fii yaa fi ne ah man dama bëgg nga xaritoog man ndax nga wax ma say feem. waaw dëgg neexul de ah sama mag fi nga ko jàpp foofu la na dëgër fëggal sa dënn mbaa du rëcc bu rëccee ma dàmp ko yaay ki koy dëgër. Fama yow di nga ma rey rek. Magie moo leen doon may kooru Bidew.